état bi loolu laa ciy soññ nañu toj àll bi jox ko nit ñi jël suuf si def ko titre foncier kenn ku nekk sa suufu maam nañ la ko defal titre foncier ba pare képp ku ñuy lebal ci muy banque BNDE muy banque agricole. professeur Lam ñu daaru maanaam Ndiaye Touba gars yi tey daa mel ne da ngeen xëy sañ si suba gi de. waaw ngeen jëm nii destination bi. destination fii ci côté Bel Air. waaw jëm suñu benn jëwriñ Serigne Bassirou Diouf. waay président Diomaye Faye nommé ko DC. waay boo gisee mën a njaay. waay amul nu ay benn passation de service boo xam ne demagul nañ ci. waay liñ fal boobaak léegi mën na téeméeri nit yoo xam ne fal nañ leen ci ay DC ak ay ministre waay waaye soo gisee bii nag ñu fonk ko di dem. mooy maanaam moom dafa def déplacement ak dérangement ginnaaw bi ñu ko falee ba pare. ne ma dama leen a gis ngeen nekk ay patriotes yoo xam ne ay influenceurs ngeen. di liggéey ngir projet bi. léegi nag président Bassirou Diomaye Faye daf maa dénk lii ak président Ousmane Sonko. léegi nag lii ñu ma dénk damaa jàpp ne yéen na ngeen a bokk ci ñi xeex ba ñu dénk ma ko. kon dama bëgg ci sama bis boobu yi noonu yéen teew ci. ba pare tamit lépp loo xam ne dama koy liggéey tamit ngeen ma ciy jàppale dina ko fësalal comme ni ko président Ousmane Sonko waxee. sama xarit sama doomu nday Ndiaye Touba. Ndiaye ne ma bis bii duma ci silip caaya laaj caaya ju rëy Lamine Niass wax ma loolu Kayre wax ma loolu Oustaz Thié wax ñu loolu sëñ Assane Mbacke ak sëñ Diouf Lambaye kon bis la bu am solo daal fa lañ jëm Ndiaye moom ko gis ni mu def tey nga xam ne cofut bés bi moom bii laa war na ji l'ambassadeur waaye xam sëñ Bassirou waaw sëñ Bassirou Diouf day ndaw lu ñu yar tàggat ko ndeysaan man nag nangu naa ne ko am xam-xam la ndax xam-xam dañ koy utiliser fi ñu ko war a utiliser yow xoolal sëñ Bassirou biñ ko nomee soo ko neexoon ñun duñ ko teg ba ndax ñu mësuñu ko gis mësuñu ko dégg waaye ndek jekk da daan suivre patriotes yi nga xam ne ñoo ŋànk projet bi ba indi ko fii tey biñ ko nomee xelam daj ñooñu kon moom yaakaar naa li Bassirou santaane muy liggéey dina ko def te ñun den ko jàppale ñu jàppale woon président Ousmane Sonko ak projet ba mu egsi fii ndax moom loolu la bëgg te den ko defal ndax liggéeykat la ndax li ñu ko dénk képp ku ñu ko dénk war ngaa am ay jàppale ndax réew mi boo xoolee ñi fi seen jàng ji yàqu moo ëpp ñi koy jàng ñi fi amul diplôme ñoo ëpp ñi ko fi am kon liggéey bu rëy lañ ko dénk tamit ndaw waaye am nañ yaakaar ci moom ndax xoolal li mu doxale wëri suñu classe gi ba gis ñu moom moo ñu wëral boppam ba gis ñu fekk ñu fenn tabul fàtte ni yàlla dogal mu ñëw fekk fa ñëpp wax ñu wax yi am teggin ak yar pour ñu jàppale ko te leen ko jàppale ndax am na ñoo xam ne ñun dañ leen a xeexal bu masaan a tàng dañ leen di sëpp dugal leen ci tëj leen na leen daw leen tey ay ministre lañ ñi ay DG lañ te ban faloo ñun ci rajo yi rek lañ ko dégg ñun nag ngañuñu kenn waaye nawuñu kenn waaye tëgguñu kenn nag ku def lu baax ci ñun ñu wax ko te lii ak yëg la du dara lu ñu jox nag mais wër ñu ba gis ñu wax ñu sa bis loolu dafa kawe ci ñun wallaay waaw toll ñëpp laax bi de suukar ngeen ci waaw dëgg la waaw suukar ngeen ci laax bi de moom nag xam na ko te li son excellence wax nuñ koy waxee immunité moom da koo am parce que ñu bari ñoom bi leen Bassirou waxee loolu yaakaar naa tàbbiwut seeni nopp wala bu ca tàbbee tamit dégguñu xam nga gaa yaa ñuy woo naan ñu léegi mënutuñ cee jot kenn waaw coordonnateur ak député ministre ak DC kenn nga ci tudd woo mu jël ndeysaan gaa yaa ngi koy jooy boobu ba léegi léegi noonu de loolu dafa war a deñ ñun sax ñun woo leen di leen jot sax amuñu lu solo parce que man wax dëgg yàlla gars yi ñooy wax loolu waaye man mosuma cee woo kenn gaa yi ñooy woote di jooy waaw mais ñun woowuñu kenn fëgguñu bureau kenn mosu ñoo gis ci passation de service bulu bii tey jaajën jëf day mel ne maa moom oto bi bu ko defee nga filmé ko dégg mu mel ne maa moom oto Diouf la jëloo micro bi après da nga naa ma ay TC affaire yooyu daal foo jëm bi comme passation de service balaa jëm après ñoom bu ñu gisee nii dañu defe ne dañ naa fal DC doomu état gàtt da ngay gis ne am na lu mat fukki CE yoo xam ne tey day laaj gerte te loolu rapport OFNAC yi ak Cour des comptes daf ko génn fësal ko tey nag ñoom ñëpp dañoo gëlëm ci gerte gi dañoo xëy rek gis camion yi rëpputal jëm ci àll bi ak engrais bi te li ma ci gën a neex mooy militaires yi ñoo koy yanu wàcce ko xam nga li nga yanu xam nga ñaata saako la waaye buñ ko wàccee dañ koy wàññaat wallaahi muy lu wow koŋ lu set wecc loo xam ne ñii di jóg di yàq ak di jóg di defar nañu toog te xam ne ñii xam nañu fi ñu jëm
aussi ci maa ngi gis ne ci wàllu Cour des comptes ñu ngi yàkkamti mais nañu dal justice dafa am nu muy doxe ñu ngi koy réformer ñu bari ñoo xam ne tey doon nañ ko jàppe nit ñi tey dañu jóg taxaw xeex ne loolu waratul am kon bu ñu yàkkamti nañu dal mais alalu réew mi moom ñu bari ñu ngi naan waaw ñu ngi koy yóbbu nangam non ñu ngi fi kenn demul fenn te ñu ci ëpp te Cour des comptes ak OFNAC lu gën a ndaw la ñuy génne mais am na ci loo xam ne mënuñu koo génne mais bu soobee yàlla dinañ leen topp ca nañ leen war a toppee lu mel ni AC aéroport bii nga xam ne tey ay ponkal rek ñoo ko jël séq ko ak littoral bi nga xam ne kenn amu ci bàyyi wala sax titre foncier nañ ko aéroport bi nañ ko jël defaat ko muy aéroport international aéroport oui bu Yoff bi waaw mais lu toll ni Sénégal dafa war a am ñaari aéroport ci kanam réew mi day développé mais Diouf aéroport bi gars yi caxatee nañ ko tabax nañ ko ba mu jóg tabax yi nu koy def tabax yi dañ koy daaneel ancien aéroport bi waaw dañ koy daaneel delloowaat ko muy aéroport comprendre nga tey aéroport international bi mu fi amee jafe-jafe dégg nga toog nañ ay daanaka 48 heures yoo xam ne vol yéegul wala wàccul waaw aéroport international ak Sénégal ni mu amee solo ci àdduna bi loolu xam nga ne jaaduwul tegewul fenn bu fekkoon nag aéroport baa ngay jox avion yi duñ wàcc Gambie dañ fay wàcc mais tey sàcc nañ ko daanaka da ngay xool fenêtre Farba Ngom bi boo ko tijjee rek laa fa avion bi da lay laal daanaka loolu fu mu tegee ab aéroport du ay immeuble taxu koo jóg nañ ko raase bu ko defee nag littoral bii nga xam ne ñoom ma jambal ñoo fa nekk building yooyu ñu fa tabax alalu Sénégal la na ko état bi eggale lu wér jaay ko ñu delloo ko ci gafaka réew mi lu wér comprendre nga man loolu laa gëm parce que géej fu mu war a nekk ak fi dëkkuwaay war a nekk bokkul te tey ngi wàcc live bi kay wetu géej gi dañ fa war a bàyyi cocotier fa nekk ndax loolu mooy tax géej gi du avancé mais yooyu boo ko daggee yàlla dafa am nu mu bindee adduna bi lu mu def xam na li tax mu def ko yàlla lu mu tere xam na ko yàlla du tere dara ci parce que maa yàlla déedéet yàlla lu mu la tere baaxut ci yow boo ko xoolee ba ci biir xam ne sa santé ak sa wér-gu-yaram moo tax mu tere la ko waaye yàlla du tëb rek di tere par hasard nii comprendre kon aussi tamit ñu ngi port bu nekkee port tamit faaw ñu am luñ fi ñam maa ngi ñaan aussi président Ousmane Sonko ñu gën a xoolaat mbirum port ak mbirum douane ak mbirum wata yi xoon nga ko de comprendre waaw Dubaï port wët bii ñu xool ko li ñuy dagg sénégalais yi metti na c'est trop li ñuy dagg sénégalais yi metti na xam nga ab conteneur nga bëgg loo ko fayloo presque 200 000 par jour ci suufu Sénégal metti na ñaareel bi tamit da ngay indi sa conteneur teg ñu ne la les conteneur bi faaw ñu vérifier ko te conteneur bi ci scanner bi lañ jaar ban xam li ci nekk lépp mais li tax ñu naan la dañ koy vérifier mooy vérification boobu dafa am luñ ciy daggaat xaalisu sénégalais bi parce que lenge bi koy jëlaat teg ko ci suuf da nga koy fay douane bi nga xam ne tey Sénégal fay na ko pare bu koy ubbi da nga koy fayaat loolu pour lan sàcc rek booy jëlaat lenge bi tegaat ko ci kaw nga fayaat rien rek lu gën lan moo gën a garaaw tey nga fay nga fay sa oto téye sa CMC ngay daw ci biti ba ci yàgg benn douane ne la për ne la taxawal nga xool ne la li nga fay baaxul mais douane boobu dafa jox transfert ba dem ba ca colonel ba colonel bi ne ko temps ngay fay mu fay ko ñu jël quittance jox ko kon bu ñuy jàpp colonel ba lañ war a jàpp mooy yoon mais yow citoyen bi yow jaar nga fi la état jaarloo parce que daf ne la simple citoyen mënoo dem di traité direct da ngay dem ci transfert fay ko transfert boobu dem fay douane ñu jox ko këyit mais luy nday nga fay sa oto di dawal di sambaleexu ba mu neex la ñu arrêté la nga taxaw kenn liir ne la li nga fay daa ndaw ne la redressé la wala mu jël sa oto ne la bindal la këyit dem mais yooyu dañ ko war a xool loolu dafa bokk ci rupture gis nga man dama bëgg ñu waxtaane réew mi gën a dimbali nit ñi gis nga li sonal sénégalais yi du Macky mi leen doon duma kese de te damay wax ne gis nga ak garab jaay neen fi nga laal baax na de dama ne maa ngi fiy ñëwaat gis nga garab da nga koy yor sa kër di ko suuxat garab gi jekk-jekk dee xob yoo wow waaye ci biir ndeke deewut ma ngay dund boo ko traité te suuxaat ko reen yi mën naa jebbiwaat mais li gënal sonal sénégalais yi gaa nag Macky Sall mu dem képp Sonko mu xeex ak Macky Sall ba Macky Sall daw loolu rupture féetew ko kaw ndax nit ku la joggi ci taat juróom fukki at ak ñaar di la riitale ci taab mu ñëw bi max la ba mu wàcc la ci taab loolu rupture féetew ko kaw moo tax waxuma la xeex ak Sonko ak Jomaay waaye lu sénégalais julleeti barki sëñ Tuubaa am nañ ci dara nga xam ko bala ngaa xam ne seen julli gi Sonko ak Jomaay am nañ ci dara nga egg bañ lay wàññal sa julli
wallaahi dinañ la génneel ñetti wëlis na la lii ak Diomaye ak Sonko ñoom nga ko tàng ci sa jul tàng nag moom ku néewutoon ci àll bi bay xamoo tàng kon jeena du dégg kon ñu gën a góorgóorlu gars yi neen fi nga tee baax na de te gën a góorgóorlu te focus ci mbir mi te waaw xanaa xamoo port bi buñ ko lijjantee rek lépp lijjantiku ndax dund géeg pétrole beeg lépp loo xam ne sénégalais yi ñu ngi koy aajowoo ci port bi lay jaar te port bi boo waxee ñu ne li dafa sensible dara du ci dëgg wërta sensible dafa war a transparence Senghor xam nga lu mu waxoon mënumaa wutal ñëpp liggéey te maa leen ko digoon léegi ku mën a dem ci port bi noo fa mën a dugg rek baax na port ñugu-ñugu ji fa ne dafaa yàgg jugu-jugu yi nekk port dafaa yàgg te dañ ko war a lijjanti gis nga yàlla xam na ne bu port leeree rek rupture totale day taxaw wallaahi mais toujours li may wax ne lu ñu yàq ci 60 ans mënee su koo defar ci ñaari weer te yàq gën a yomb defar loolu gën a yomb defar loolu ñëpp wàññi ceeb ak diw baax na trop mais tey jubbanti institution yi moo ëpp solo loolu ñetti junni yoon parce que nag war nañu wàññi location tey te war nañu wàññi ceeb war nañu wàññi diw mais man bi Ousmane Sonko ni mburu mi kañ lañ koy wàññi non mburu mi dinañ ko wàññi waaye yu baree bari dafa teel xam nga lu tax il faut ñu góorgóorlu ci bay bele loo bayut moom moo ko mënoo koo wàññi ñi ko fii indi dañuy fay douane di fay ay taxes kon faaw ñu maccaat ci dara mënoo jël sa bato nag investir ci lu mat 3 milliards indi ko ba yegg si naan da nga koy def gratuit loolu mënta ne suñu bëggee état bi loolu laa ciy soññ nañu toj àll bi jox ko nit ñi jël suuf si def ko titre foncier kenn ku nekk sa suufu maam nañ la ko defal titre foncier ba pare képp ku ñuy lebal ci muy banque BNDE muy banque agricole muy DER bu dee ci wàllu mbay ngay investir nañ la former ba pare am formation oui ndax ab néeg mënoo koo fekk mu am ay janjak lu ne nga koy karo